procès bi lim nar a révélé baaxul ci ñoom pourquoi parce que contrôle judiciaire nag damay wax ni Sénégal moom ñaar yi ma dama gëm ni dañ koy layamee rek quoi c'est-à-dire ni non dinañ ñëw ci loolu mais contrôle judiciaire ak liberté provisoire moom Sénégal man li ma gis mooy fu ñu la ko joxee yëfi jeex na quoi c'est-à-dire que gis nga Ousmane Sonko ñoom état bi xam nañ ni buñ ko laalaatee koo xam dañ laa woo waxoon ma leen di jugé la de woo mu jur li yëpp ñu lakk 20 magasins Auchan lakk wala yàqte lu ma 35 stations d'essence piller beaucoup de choses fukki nit ak benn dee non jàpp naa ne ci woo kese woo yóbbu la garde à vue c'est vrai que ñëpp xam nañ ne garde à vue bi jaarul yoon parce que moom bi muy dem da doon dem pour wuy ji juge d'instruction ñu ne ko yoon bi nga jaar arrangé wuñu jaaral beneen yoon mu ne jaaruma fa ñu ñëw xeex ak ñi ko doon gunge ba tas leen ni ko coppet war ko yóbbu ca juge d'instruction ah oui parce que loolu mooy yoon wi ñu bàyyi ko foofa yóbbu ko section de recherche daal di soppi complètement mbiri daal di léegi dañ koy tuumaal leneen li par rapport à quoi ci koo xam mi ngi ci toog ci oto nga ne ko participation à une manifestation non autorisée te moom wàccal otom yaa ko wàccee ci oto bi xam nga ñii wax dëgg yàlla non c'est extraordinaire quoi ce qui se passe dans ce pays. man dara man kenn gënaaru kenn nenu ma. ànduma ak Ousmane Sonko. ànduma ak Macky Sall xeexuma ci kenn ci ñoom ñaar jàppalewuma ci kenn mais damay jàppale dëgg taxaw ci dëgg. kon su may taxaw ci dëgg su may analyser du ma seetlu neex nit ñi. li ma gëm mooy ku leen jege. ñoom nguur gi moo doon wut lu neex Macky Sall. ak lu neex nguur gi parce que ku ne xam na ne Ousmane Sonko éliminer ko Macky Sall ce serait une excellente chose pour Macky. kon mu doon wut lu leen neex dem def ko mais il l'a mal fait le scénario est mal écrit le casting est très mal fait. film indo la quoi. film indo la dara baaxu ci. fi may blâmer le président Macky Sall. mooy bi mu même bu fekkente ne du moom moo ko deflu mais bi mu yëgee ni def nañ ko mu xam ne mu ciy jéem a jafandu man loolu laa gëm ni doon na ko def jéem a jafandu boobu laa ko critiquer man dama gëm ni bi mu yëgee ne ay jegeñaaleem def nañ lii ci koo xam moo ñëw 3e dans une élection présidentielle di kilifa ci réew mi. nga ni leen mais yéen arrêté leen ma seen yëfu caaxaan yi mais nag ngay toog di layam yi di xaar yow xool noo ciy profité pour xool ndax waa ji est-ce que gars yi duñ ko mën a faagaagal et j'en profite pour dire que la sortie du capitaine Touré ak li mu wax et puis nañ bàyyi seen yëfu tappale yooyu ku Abba bu waxee dara ñun non Abba léegi day waaj a dof non il faut être sérieux te nga xam ne Abba dara jotu ko donc le capitaine Touré dara jotu ko comme il l'a dit il a des positions très claires parce que nee na bi mu waxee loolu ñoom ñoo ne ko ca waxal ni sa compte Facebook dañ ko piraté ka lettre boobu yow bindoo ko mun leen déet maa ko bind moom moo ko wax beneen bi mooy moom ci boppam wax dëgg yàlla li mu wax wane na ni premier acte yi président Macky Sall war a jël mooy mu jële fi procureur de la République bi nga xam ni wax dëgg yàlla ci dossier bi lépp wane na ni mu ngi woon ci biir ci complot bi ñu jëlee fi également le ministre de l'Intérieur wax dëgg yàlla wane na ni wax dëgg yàlla c'est lui qui est derrière beaucoup de choses wane na aussi au-delà de toutes ces considérations là manque de maturité man li ma gëm mooy les 11 personnes yi dee dafa war a leer nañ ñu xam ñan moo leen rey parce que ay doomu jàmm lañ te bakkan dafa fort on ne peut pas passer dessus comme ça mu jeex comme profit c'est-à-dire comment peut-on accepter que fukki nit Sénégal dee ak benn ci loo xam ñoom ñoo ko provoqué ba noppi état bi yoonum nekk ci ñuy wër ci kër yi di jàpp ay nit loolu moo tax la société civile ni nañ libérer ñëpp ñi laale ci mbir mi ñu nekk prison wala samedi dañuy dajale tout le peuple sénégalais exiger seen libération parce que loolu xel mënu ko nangu ñu bàyyi mu sedd alors que affaire bi ñoom ñoo ko créé ñoom état donc Paco ci gàttal gis nga ce qui s'est passé là c'est une honte pour notre nation xam nga Paco lu ma gëm mooy nguur gi ñemoo ñoo xuus ci mbir mi xamul tax bu ñu xuusee ci mbir mi seen gàcce la parce que procès ba buñ ca yeggee et puis fi may daanale ci loolu gis nga Adji Sarr waa sénégalais yi may seetaan waaye yéen Adji Sarr mos ngeen a gis koo xam da ngaa tuumaal ni dañu laa siif dañ laa violé yow léegi say mbokk assisté wuñ la ab état yore la kenn mënut a wax foo nekk ñu naan dañ laa def sur assistance policière xaw ma pour sa sécurité mais non c'est-à-dire man mënuma comprendre loolu te Adji Sarr ñëpp xam ni sénégalais yi buñ ko bàyyee mu dellu ci ay mbokkam mu dem toog ak ki tantaam ak ki bàjjanam ñu ne ko aji sa maam nangam ak nangam wax ñu dëgg gi aji wax dëgg gi loolu la ñuy ragal moo tax Adji Sarr ñu protéger ko pour du am benn contact ak benn mbokkam
benn xaritam du ko jege tantam du ko jege yaayam même bu fekkente ni nee nañ dundatul papaam mi ngi dund ñooñu buñ ko jege woon c'est important dans le dossier et pourtant mun nañ ko defal protection policière bi ñuy wax ci këru ay mbokkam ñu jël par exemple policiers yi ko war a garder ñu garder ko mais du teemu ñu bàyyi ko ki mbokkam xam nga bàyyi mbokkam bi lu mu doon andi daf doon permettre ñu am la manifestation de la vérité parce que Adji Sarr buñ ko bu dee dañ ni affaire privée la mais état yoonam nekku ci nañ ko bàyyi mu dem këram mais ñu protéger ko nag pour kenn du ko laal mais lu tax nag muñ def loolu mooy bis buñ ko defee te gis nga procès bi xamal nee naa leen Paco li naroon a am lu garaaw la gis nga ni ma xamee avocat yenn yi bokk ci Sonko pool d'avocat bi dama ci xam ñoo xam ne damaa xam seenu xarañte gis nga ay maître Bamba Cissé ay maître Babacar Ndiaye ay maître Clédor ak ay maître Khoureyssi gis nga bu ñu waroon ci interrogatoire bi Adji Sarr di ko bënnee di dem di ko dëppi non Adji Sarr ak ni ma waxee ni moom foofu niveau boobu la nekk day craquer ci biir tribunal bi wax dëgg gi loolu moo tax procès bii man gëm naa ne duñ ca dugg parce que yëf yi leer na nañ ni Sénégalais yëpp xam nañ ni complot bu leer la viol amul kon nag man jàpp naan dañuy jàll ci leneen mais pour xam nga nag kilifa buy daan tamit nag day da koy rafetal mais comme xam nañ affaire bi yàqu na il fallait ñu mettre contrôle judiciaire wala liberté provisoire si affaire yooyu terme yooyu mais li ma gëm mooy Ousmane Sonko kenn ñemeetu koo woo même ay nay dem 15 jours dégg naa ko naan ay 15 jours yi ne Ousmane Sonko de 15 jours yi ne ñu nar ñoo andil fukki nit ñu dee non yaakaaruma ne gars yi pare nañ pour def loolu li ma gëm mooy pare nañ ci dossier bi parce que daanu nañ aujourd'hui nag ñoom c'est en leur sein qu'il y a des problèmes ñu ngi tuumalante ku ci ne complot moom léegi leer na mais kan moo laale ci complot bi ak ku ci laalewul foofu la coow li nekk mais complot bu leer nañ la. Aba est-ce que ñu ñëw tuuti ci ñi nga xam ne ndeysaan ñoo ñàkk seen bakkan est-ce que tey aujourd'hui war nañu tirer des balles réelles. mais évidemment kenn mënul tirer des balles réelles les Sénégalais. amoon nañ expérience bi ak Mamadou Diop bi dee woon. vraiment xaaruñu woon ci nguuru Macky Sall di déggaat ay morts. mais il l'a cherché il l'a provoqué et lii moo indi malheureusement comme ni ko Dame waxee président la ma dafa gëm rapport de force et les gens sont